luñ jàppoon sërif la sëñ Tuubaa da ko daan jox addiya mais nag am na bis muy bëgg a jiite ci sëriñ bi te sëriñ bi dafa waaxu ñoom ñaar ñu daje ci sijaada gi kon sëriñ bi du ku ne koy jiite ñu daal di ñu liqaam sëriñ bi kàbbar Cheikh Sidiya Baba dellu gannaaw ànd ak sëriñ bi julli moom ci la yëgee ne sëriñ bi du taalubeem ndax moom ab taalubeem la ko jàppe woon diirub lañ fay nekk ab taalubeem la jàppe woon sëriñ bi ci la sëriñ bi binde benn bayit jox ko muy baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul képp ku am xel xam ne man saab sëriñ yonent bi rek la mën a doon bi mu ko joxee Cheikh Sidiya Baba du ma ci tudd ndax dafa am yooyu day jur kii mais la juróon ñàkk jiite ga topp nañ ko di ca wax ba Cheikh Sidiya Baba nangu ne sëriñ bee war a jiite waaw topp nañ ko ci ay wax ñoom ñaar ba mu nangu ne sëriñ bee war a jiite sëñ bi ko ne di jiite kon keneen ku mu jël jiital la ci kanamam loolu woyefut kon te jël na Seyd Alhaji Malick jiital ko ci kanamam Seyd Alhaji Malick daana yónnee sëriñ Touba ay addiya sëriñ Touba di ko delloo addiya yooyu loolu it ñun nit dañ ko war a xam ndax mooy tax duñu jamante ci suñu biir da ko daan yónnee addiya sëriñ Touba di ko delloo addiya yooyu moom xamoon na ne sëriñ bi leen la daan nangu muy alxuraan Seyd Alhaji Malick da daan jël alxuraan àmbale ko ba mu jekk bind ay wayam yu rafet teg ci kaw yónnee ko sëriñ bi bu ñëwee sëriñ bi fonk nga fonk ak wan ku mu koy wannee fonk naa yëf yi du wut beneen kayit di ci bind mais jëmmi bayit yooyu da koy sotti wëlbati ko bindaat ca ron nga tontu ba daal di koy yónnee waat mu dellu loolu xam nañ ci ay bayit Seyd Alhaji Malick daana seere ci sëriñ bi lu baree bari ndax ñoom amuñu woon jotaguñ doon dajee et puis tubaab bi duñ leen may sax ñu dajee jamono boobu parce que seenu daje dalu doon xelum tubaab yi ndax Seyd Alhaji Malick nekkoon na ko tubaab yi xawoon a ñaaw njort ci moom it ndax diine la doon woote te diine moom koy woote rek bu ñu ànd ak yow dañoo ànd ak yow ci lëngoo rek mais rafetuñ njortu ci yow bu dee sëriñ bi moom xëy na leen fisaloon na ne dafa bañ Seyd Alhaji Malick dafa jël benn méthode moom jàngal nit ñi diine defari mu xaddam ñu tasaare diine ji ci gox yi ñu dugg méthode boobu la jël sëriñ bi problème bi mu amoon moom ak tubaab bi mooy moom dafa fisal ne dafa bañ ndax damay wax ne toujours ilhamu salaam bokk na ci li feeñal sëriñ bi ne dafa bañ bu dee Seyd Alhaji Malick siqut ak ñoom lu dul jàmm ndax lu tax mooy moom da doon jàngale am njàngaleem di yar bu ñëwee lañ àndut ak ñoom mu fesal ne àndu ca nekk ca lam nekk ñu nekk ci lee ñu nekk sens bi mu am nag gox yi mu nekk yëpp moom tubaab yi nañu bàyyi xel def nañ ko résidence surveillée ca Ndar tubaab yi lijjanti nañ ba téye ko Ndar parce que lu tax xam nañ ne mën naa tasaare lu bari jamono boobu nag ñuy seete sëriñ si nga xam ne ñii teg nañ li résidence surveillée sëriñ Tuubaa moom sens bi mu amutoon mooy dafa dajeeg nag ñi mu dëkkaloon ñoom ñoo saytaane diggam ak tubaab bi gis nga sabab bi fi ko yàlla jaarale sëriñ bi bu doon tubaab bi ak moom duñ ko yóbbu mais ñi mu dëkkal ñoo def ay complot di lijjanti ba yóbbu ko bañ yóbbu ko waaye boo seetloo it ci ilhamu salaam bokk na ci liñ fésal ne ñii kat la meloon moo tax faaw dañ ko war a yóbbu ñu dañ ko exilé biñ ko exilé it alhamdulilah ndax daana wax ne bu du toon lii kenn du xam li xew mu metti lool nag ndax loolu moo waral bis bii boo gisee ma ciy tëjee tawxiid bi ma wax ne moom lay ware moom la dugal ba mu jeex sëriñ bi biñ ko jëlee mu mitti lool ndax gis nañ fu muy waxe bi mu demee Louga bayit ba mu fa wax tawxiid la de waa Louga dañoo génn ne ko bàyyil ñu fital jihaad bu ñu deewee ba jeex ñu soog laa yóbbu mais ñun du ngor nga romb ñu dem lu mu leen wax ganitu billahi anil arbaabi wa bi muhammadin anil asbaabi nee leen sabablu fii jeex na fi léegi yonent bi laa teg sama kanam faa may def ay sabab yàlla it laa doyloo bàyyi leen ma dem nga seetlu bi mu jógee Louga ba ñëw Ndar sëriñ bi ban heure la yegg Ndar 6 heures ñëw fekk bureau tubaab yi tëj ñu dalal ko fañ ko dalal xasida ban la bind asiru mahal abraaru xoolal asiru nim ànd ak tawxiid lépp tawxiid la alquran yenent bi ak lim séq ak ñoom ci rek ci la wax asiru mahal abraaru xëy na asiru wa sanarida anni hunaka asiru mahal ahyaari lillahi bi nabi toppal ba mu jeex ba muy egg ci garurul wara garan nasara di kay di ci gis nga ko ndax foofu fa la arrêté woon xasida gi garurul wara garan nasara di kay di kii war nit ñépp muy saytaane tey war na nasaraan yi bañ may fexeel man wa zannu sununa wa sununa qururu ñi ngi may tuumaal ay tuuma te tuuma yépp ci ay war la tege
diggante bi muy wax loolu rek ci la arrêté xasida gi mu am wooteeg tubaab yi nga gisaat fu lu lay wane tawxiid la ku masaana dugg ci tubaab yi ñaar yi moom da daan dakk seen tribunal yi da nga summi mbaxana mi da nga dindi kaala yi te ku ne xam na ne kaala dafa am lu mu symbolisé ci l'islam moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu duggee ba taxaw tubaab bi daa wax interprète bi ne ko nee ko na dindi kaalaam gi ak am solo sëriñ bi ne dënn ba yàgg mu daal di jël loxoom jañ ko ci kaala gi bu baax ngir warmaale ko gis nga war ma ji mu warmaal kilifa daal di bàyyi noonu tubaab bi nag daal di dellusi nag ak harcèlement daal di ne interprète bi nee ko waxuma ko loolu na dindi kaala gi laa wax bi mu ko waxee loolu nag sëriñ bi gis moo tax li ñuy wax booy interpréter am na xuloo kenn mënu ko interpréter xuloo moom koo déggalul làkk ndax ton bi ngay waxee tax waaye bi mu nee na dindi kaala gi sëriñ bi xool ni mu xëtee sëriñ bi daf ne ko nee ko maa lànk kon foofu symbole l'islam taxaw na parce que kaala daa am lu mu symbolise ci l'islam saa bu deñee rek am na lu muy tekki loola nag loolu ci la tubaab bi mereel li yóbbu sëriñ bi ci gaynde daanaka mën nga xool ne sabab bi kaala gaa ndax ci la waa ji daal di jóge daal di dajale ay bëñam ne ko danaa yàkkamti lool gis la ñi la gaynde gi di la di yéey say yax loolu danaa yàkkamtee gis ko sëriñ bi daal di muuñ waaye nga xool fa mu waxit wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talquhu al usda fi ajamiha talini ku jóg ngir liggéey ngir dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu di dëgg ci yow boo fekkoon gaynde ci déddam sax mu nooy te loola moo am bañ jëlewaatee yóbbu ndakaaru toujours booy xool rek tawhid bi la utiliser amul fenn foo xamante ne da nga gis ne faay na utiliser leneen ndax mënoon naa utiliser leneen mais ba léegi mi ngi utiliser tawhid bi rek biñ ko yóbbee ndakaaru kaso ba gis nañ ne tawhid biñ dugalee ci gaal gi li xew ci biir gaal gi lépp ci sonal liñ ko doon sonal sànni laj ko loñ yi defal lii tawhid bañ ko wàccee li lay xamal ne sëriñ bi ay sénégalais ko doon sonal kan biñ ko emprisonné ñan ñoo ko doon saytu kii ko doon saytu sénégalais la sénégalais moo ko doon saytu ci prison boobu daan ko rooseloo ay dër am na yoo xam ne nañ ko bàyyi xel daan ko rooseloo ay dër biñ demee ba seeni labbe wax leen ni leen bu ngeen ko moyloo yàlla man ci moom dara dem na ba da daan fekk sëriñ bi fi muy bind mu jël góor ak jigéen summi leen bañ def yaramu neen ñuy tëdd ci kanamam di jote est-ce que discours yi bu ñu la koy wax sax da nga naan te ki koy def sénégalais la comme moom waaye nag xiirtal nañ ko ci na koy def sëriñ bi dem na ba wax ne nañuy limiter ndox mi muy jot pour njàpp mi mën a am retard mais gis nga ni ko yàlla y tàggatale kooku ko koy def kooku ko koy def ki nga xamante ne moom la yilif moom la supérieur moom di ko sant ci sëñ bi kooka moom daa far làqutu ndànk jébbalu ci sëñ bi te moom moo war di indi ndox yeeg nangam bi loolu feeñee rek la kee bëgg a rey subordonné boobu mais jamono bi mu koy rey nag bi mu ne da koy rey la ca xew daat cay xew c'est-à-dire dóor bal ba far yàlla dogal mu mooy am keneen ku doon dugg bal ba dal ko ñu yóbbu ko àtte ko folli ko ci lañ ne nag léegi sëriñ bi nañ ko yóbbu foo xamante ne léegi jërëtu ñu koy garder dara nañ ko teg fenn placé ko fa ci àll bi kuñ séen nga koy dimbali at lañ lay tëj léegi nañ koy jox passion par fukki dërëm par weer xool leen lii ni mu méttee sëñ bi tawhid la fa jëfandikoo fukki dërëm yooyu nangu ko na laal da ko daan teg nii rek ba am na benn rëbb boo xamee sax moom la ko daan jox rëbb bi xam nga lu mujj defa daa mujj moom it daal di dikk defar kër defar am néegam ci wetu dex gi pour que man moom it di récupérer 50 yi saa bu 50 yi ñëwee rek sëñ bi ne ko mi ngi noonu jëlal ba keroog bi fa ab taw bu metti amee xam nga ne tefesu ndox ak taw day yóbbaale yu bari ci biir sëriñ bi daal di jóg daal di jël der bi laxas ci xaside yi mu doon bind ak alxuraan ji taf ko ci dënn bi jóg taw bi metti lool rëbb bi jekki-jekki na soxna si marabu bii nañ ko dimbali ndax taw bii metti na daal di génn daal ne ko doo ñëw ci biir seelu néeg bi sëriñ bi ne ko jigéen dafaa nekk mu ne ko waaw mu ne ko kon day du mën a baax daal di ko waañ mi kenn ngi fee mu ne ko déedéet foofu defoon na lu mel ne mbaarum waañ mu ne ko bàyyil ma dugg foofu nañ daal di koy defar ba mu kii mu dugg fa bi mu fa duggee nag sëriñ bi ñeenti at yi mu nekkoon foofu ci tefes gi yépp jàpp juróom nañ yëg ne mbaarum saako la fa amoon bu naaj bi tàngee ci la daan dugg bind
mbaar moomu nag taw bi daane ko rëbb bi mu xëyee ne ko kaay ma jàppale la ñu takk ko bi mu koy jàppale far ñu séen ko daal di koy àtte tëj ko at daal di nag bloqué 50-50 yi ñu doon jox sëriñ bi par weer biñ ko bloqué ba at mi del si nag ci la benn tubaab jël 50 yooyu mu daje ñu war ko andil mu nga kon bi mu ñëwee ne ko tey de moom li gën a jafe ci yow muy alal nga xam ne moom nga taalal dajeeg net sëriñ Tuubaa julli yor bay tàllal ay loxoom rek mu sotti ko xaalis bi te sëriñ bi loxo bi daawul laal xaalis sëriñ bi daal koy ngëpp daal di fippu yi mu jógee rek daal koy dóor mu daal ci jëbi teret ji sànni léegi nag coow la jàpp kaw ñu ne dañuy àttewaat sëriñ bi loolu moo indiwaat àtte bi ci biir waaye sëriñ bi bis biñ koy àttee li ngay gën a xam ne tawhiid lay dund bi mu ñëwee taxaw ci tribunal bi li ñuy wax ñoom ñooy wax waaye moom mi ngi tiimub kaamilam rek di lemmi buñ ko ne loo wax ci wax ji mu ne ana waa ji te waa ji moom xamuñ ci moom dara waa ji ñuy àtteel bu ñu waxee rek mu ne ana waa ji laaj leen ko moom lu ñu jote moom foofu rek la yemoon ba yàgg ñu bëgg a génne rek comme àtte ko rek mu jeex joxe àtte waaye ci la benn tubaab mel ne yàlla da koo xiirtal ci ñoom daal ne man maay avocat sëriñ bi daal di jóg taxaw ci kanamu baron bi daal di leeral daal di ne damay laaj am ma jox la xaalis kese mas nañoo gis kuñ ci gaañ loolu la laaj ñëpp ne xaram mu ne kon léegi am na lu làqu ca am ma jox la xaalis te loolu pour mu leer rek kiñ gaañ mooy ñëw ndax ñoom ñaar rek ñoo fa newoon loolu def ay mbir ba libéré sëriñ bi ci lañ soog a jëlee xalaatum nag ne léegi nañ jéem a taxallus ci moom nañ ko yóbbu Montagne Sainte suñ ko fa yóbboo ba ko fa da foofu miinoon nañ ne ay jinneeg yu demee noonu ña nga fa woon waaye mais sëriñ Fallou dajale na turi jinne yi nga xamante ne ñoo jot a jébbalu ci sëriñ Touba dajale na leen ci benn bayitam wax ne jinne yii ñoo jébbalu ci moom ba wax ne sax turi jinne yooyu bu ko def ci sa kër du lakk bi sëriñ bi ñëwee ci Montagne Sainte gis nañ la fa xew ndax booba ëndaale nañ fa Samba Lawbe di def nag benn parenthèse foofu waaw waaw nañ ko rey waaw waaw loolu ay mbir yu bare nga ca maanaam xam naa temps bee dul may waaye mooy fa muy waxee naan wahabalil wahabu fi sulaasa maa yuxjilul asrata wa salaasa loolu daa doon tomb bari boo xam ne dama bëggoon a tënk lépp dem génn ko waaye foofu am naa ak ñoom ay problème yu mag xam nga sëriñ bi nañ bàyyi xel ne bokk na ci bi mu defee loolu ndax foofu ñaari wax dafa am dóor gi mu ko dóor xaalis bi dafa am ñu ne dafa faatu mais loolu nekkut loolu amut sëriñ bi fatul bakkan waaye dafa gaañu gi mu gaañu it moom ak i bokkam moom ci boppam moom xamoon na sëriñ bi xam gu toll ne benn mbokkam nanguwutoon a présenté wu pour nekk plaignant ci kanamu sëriñ Touba loolu juróon nag xamoon ne sëriñ bi ginnaaw bi àtte boobu jibee ci la dem ba mbiram leer moo tax sax ma doon dem ci Montagne Sainte ndax ci la mbiram leeree ci tubaab yi ne foog ñu def taxalus ci moom maanaam li ñu tuddee taxalus foog ñu def ko ci moom maanaam fexe ba seeni loxo set ci moom parce que lii bëgg a xew xamuñu ko ndax léegi comme gis nañ ne nit citoyen ordinaire yi ñimeetuñ ko te moom mi ngi am fitu ndax ci jamono boobu bu fekkente ne yaa ngi topp jamono boobu dem na ba dugg ci ak kër génne waa kër ga dëkke kër ga te ñooñu bañ demee kalaame ji tubaab yi réagiruñ moom la Serigne Moussa Ka di wax naan keroog la fekk ay nit ci biir waaw mu ngoog génne leen dëkke kër ga te ñooñu biñ réagiré tubaab yi jéemu ñoo wax ndax lu tax xamoon nañ ne kii dañoo war a fexe ba génn ci moom léegi nag ki la dem ci Montagne Sainte bi mu fa jógee bi mu ñëwee nag lañ jël fukki officier ak ñett ku ne ñu ne la na nga diir benn cër ci moom nga dóor waaye bi ñu diiree dóor kenn ku ne fa nga waroon a diir foofa la sa bal dal ci sa jëmm yow loolu lay wax naan wahabalil wahaabu fii salaasa kon loolu wane na ne bisu talaata la woon maa yuxjilul asrata wa salaasa nee na yàlla may na ma ci bisu talaata boobu lu rusloo fukki officier yooyu ak ñett nga xamante ne kenn ku ne diiroon na fenn ci sama cër fu doon padd pour dóor fa bal ko defee foofu kon mën naa fee tënk rek dem voilà léegi bu ko defee
bokk na ci bi mu jógee foofu ci lañ ko dugal nag ci biir àllub Mayomba bi nga xamante ne dañ ko abandonné carrément bu bàyyi koog mala yi rek foofu nag ci lay tëjee maam Cheikh Anta foofu la jógee di wër sëriñ bi ci biir àll bi mu koy wër di ko wër ba gisee ak moom benn pël moo ko wan sëriñ bi benn pël moo ñëw ci sëriñ bi ne ko moo ñëw ci maam Cheikh Anta ne ko ki ngay wër de gis naa kuy sol lu weex tàll kuy jullee ci tefes gi kuy wut si ndox ci dex gi damaa ragal ne kon moom ngay wër. waaw ba tey waaw waaw ba tey waaw incha allah ok waaw am na solo waaye loolu mu wax lu am solo la maanaam ñu concentré waa tuuti ci fii sëriñ bi dóore tubaab bi xam nga sëriñ tubaab bi ko tubaab yi abandonné bu njëkk bi mooy nañ ko yóbbu ci benn taatu garab bu nekk ci tefesu dex foofu la wax ne baayaatuhu fil bahri taxta sajari wal bahru musbidan wa awlil fajari maa ngi jaayanteeg yàlla ci géej gii boo gisee ñuy wax tukkib géej gi place boobu moo tax ñuy wax tukkib géej gi ndax lu tax place boobu juróomi at sëriñ bi def na ko fa te diggam ak tefesu géej rek la ko séqal nee na géej gaa ngi duusu li ma wër lépp ay saay-saay lañ léegi nag loolu ma wax ci rëbbukat bi bañ egsi foofu tubaab bi daa ñëw ne sëriñ bi yow xaalis mooy sa yàlla ndax moom ngay ñaan léegi nag damaa bëgg nga tàllal say loxo ndax tey jii moom maay sa yàlla ndax maa lay jox li ngay ñaan muy yooyu mu wax maanaam muy yooyu safaanoog tawxiid ndax du xaalis boo teg ci loxob sëriñ bi moom la sëriñ bi dóore mais muy yooyu mu wax sëriñ bi ne ko xaalisay sa yàlla tàllal ma say loxo daal di fab xaalis bi sotti ko loolu mooy li giir sëriñ bi daal ne ñokke jóg taxaw téye ci mbuusu xaalis bi te seen xaalis yooyu dafa diisoon weccat la daal di koy dóor ci jëbi mu toj léegi nag ci lañ yabalaat mbooloo mu ñëw attaqué si sëriñ bi mu ngoog ñu taf ko ci genn ak garab foofu la fa xew toujours damay bañ a wax luy daane waaw waaye taf nañ ko ci garab am nun doxaleeg moom nañ doxaleeg moom it mujjut sotti ba loola daanoo nag moom sëriñ bi delluwaat na ca taatu garab googu ba dem ba commandant bi fekk ko fa ànd ak yeneen soldaar ñëw ndax bi loolu xewee laaj na sëriñ bi question ne ko ndax yow da ngaa am ñoo àndal ñëw fii loolu laaj na ko ndax comme ñee faatu nañ ci loolu te ñoom ñoo rey seen bopp mu ne ko ndax da nga ànd ak am ñoo àndal ñëw fii sëriñ bi ne ko waaw mu ne ko kan la mu ne ko xanaa sama borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ndax yow boo taaloon guerre da nga am ñu la dimbali si sëriñ bi ne ko ah foog naa ko de ndax bu boobaa yàlla dana ma booleeg ñu ma jàppale mu daan ne ko ñu mel nan bi mu nee ñu mel nan ci la mel ne lu jiir ci asamaan si gis ay nit ñu sol yu weex tàll mel ne lu yor ay arme taxaw mu leen di xool mu daan ne sëriñ bi waaw ñii moom ñu mu xanaa ñii yaa leen fi indi sëriñ bi ne ko ah andiw ma leen fi de waaye maa tax ñu ñëw fi mu ne ko waaw waaye wax leen ñu dem sëriñ bi ne ko da ngay wax sa ñii nga àndal ñu dem bu ñu demee rek ñu dem ci la wax ñim àndal ne leen acca dem leen bi ñu waxee loolu it ñee daal di roccewaat mel ne lu roccee ko waat daal di dem mu jekk-jekk gisaatul kenn Mbakke waaw bismillah déedéet waaw mooy ok foofu it maa ngi moytandiku xam naa da nga ubbiwaat beneen détail wiqi kaamil yi daa bokk ci bi muy jàngale ji saw sakkur alxatuuf li waraloon tëj gi
dañ koo laajoon boo gisee duñ tudd yooyu ndax boo ba ci seen waxante sax defe naa wax na sëñ bi lu xaw a diis sëriñ bi daa waxoon ne li tax duñ ko ubbi mooy lépp luñ safaane yonent bi mbaa ñu safaane ko alxuraan bu muy génn ci seenu làmmiñ xam naa maa ngi bàyyi lu xel loolu maanaam bu ñuy nettali histoire yi waaw yooyu ñu koy teggi xam nga lu tax may teggi yooyu boo gisee histoire sëñ bi may nettali damay tënk géej gi sëriñ Tuubaa ni mu ci jaar lépp boo ko nettalee ab taalibe musibaam boo demee ci mbaaxaan ci misaal mbaaxaan ku ne xam na ne loolu nga wax lu mel lu nuru loolu amoon na fa defe naa ba mu ko defee sax moom kaamil bi daa tas waaye ka ñëw di ko laaj ne ko moom ni mu def kaamil bi mu ne alxuraan ak yonent bi ak yàlla kenn du leen def ñoom ñooy defee loolu moo sabab booy seetlu Sëriñ Tuubaa ci mbindam doo gis mu nettali xareb Uhud ndax dafa mel ne foofu yonent bi sibiir na fa dara doo gis mu nettali xareb Ahsaab parce que foofu daa mel ne yonent bi sibiir na fa même alxuraan sax sibiir na fa dara moo tax du ko nettali ndax gëj na maa dégg koy waxanteeg man ci làkk wolof bi ñu waxtaanee tuuti mu ne ko waaw yow ku lay wéttali fii sëriñ bi ne ko lal bii ngay gis de léegi la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogoon daan ne ko booy dem na nga lemaale lal bi yóbbaale defe naa lal boobu moom lañ robaaleeg maam Seex Anta léegi nag mu ci la lemee lal bi yóbbaale maam Seex Anta nag bi mu jógee ci sëriñ bi ba ñibbisi ci la yégée ne sëriñ bi moom waratut a des foofu ci loolu mooy waxi saaxiir gi daal mu daal di dem jokkoo ak Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall nag tàmbali nag di dox ci wàllu rapport bi war a jële sëriñ bi foofu ci lañ dox ba rapport bi mat ñu daal di soog a dëppoo ci delloo si waat sëriñ bi mais bi ñu koy delloo si sëriñ bi mu yegsee xamoon na ne moom dana delluwaat ci tënk bu gàtt bi mu ñëwee ñaata weer la fi def juróomi weer ndax kori la fi ñëw gàmmo jot ñu jàppaat ko te lu waral jàpp gi mooy bi mu fi toogee kori aw diggi tabaski tamxarit ci diggante yooyu nag ci la daal di dem Daarul Manaan muy Daarul Manaan gii ci gaaraas bi mu fi ñëwee ne fi ab diir am genn lakk gu fi xew lakk gi nag bi muy xew sëriñ bi xam na ne lakk dana am ndax dafa toog ba ngoon rek mu woo kenn ci mag ñi nde ko gasal ma ci digg néeg bii muy gas ba gas bi xóot sëriñ bi ne ko jëlal gaal yëpp dugal ci gaal yi xasida yi mu doon bind mu dugal ci lu man ñeenti gaal ëmbe ko ay darab ay mbàjj dal di koy suul bi mu ko suulee rek kon sëriñ bi loolu la bañoon mu lakk bi mu ko suulee rek ca suba sa kër gi ne jéppee di tàkk ñu ne sëñ bi kër gaa ngi tàkk mu ne bu kenn fay daa ne ndaxam mooskat loolu ma doon suul bokkutoon ci li war a lakk ndax mooy liggéey bi yonent bi te génne dara ci kër gi it daa jaaduwut moo tax ma suul ko ci biir kër gi ci la lakk gi xewe nag ñëppuy seetaan sëriñ bi bàyyi ba lakk gépp jeex gis nga sababu génn nag sëriñ Tuubaa ci fii lakk gewaat la ndax bi lakk gi daanoo rek ci la sant maam Thierno ndax daal di ñëwaat fii ci ndaam moom sëriñ bi muy Daaru Salaam ndaam daal fii toog bokkut ak ndaam nag Daaru Salaam ndaam mooy fi école Azhar yi nekk foofu la ñuy tuddee Daaru Salaam ndaam mooy diggante ndaam ak Daaru Salaam diggante boobu fi la ñëw daal di fii ñu sampal ko fi kër mu yendu fa daal di ne nañ ma defaraat Daaru Marnaan kon gis nga coow laa ngi dàpp tàmbali bi ñu defaraatee Daaru Marnaan dem di wutiwaat ay lal yuñ fa monté loolu daal di indiwaat ca waxi Demba Ngëri la ca xew ba mu espionné affaire yi yónnee ko wax ne sëriñ bi daa yor ay armes day bëgg a jihaat ci tënk léegi nag bi mu nee day bëgg a jihaat kon dañuy war a dellu siwaat tubaab yi daal di waajal nag ñëw ne dañuy visiter si kër gi ci tënk bu gàtt biñ ñëwee daal di jublu si kër gi waaye avant ñu ñëw sax dañoo def benn réunion ca Ndar daal di waxtaane mbiri sëriñ bi Buur Siin Kumba Ndoofeen moom rek moo ci signalé ne sëriñ bi du koy jihaat daa ne du koy jihaat ndax jihaat bii ngeen di wax lu jihaat mbirum àddina la te sëñ bi àddina ñor ko daa ne leen ne bu ngeen demee fekk fa armo teg naa ci sama pal mën naa koo ñàkk léegi tubaab yi ne ko dañuy visiter ji mais moom it ku yeewu la mu jëlaat mbooloo mu bëri na leen dem leen escorter ji kër sëriñ bi waaw ndax lu tax mooy xam na ne man tubaab yi mën nañoo jël ngànnaay dugal ko fa tuumaal sëriñ bi mu ngoog léegi nag bi ñu escorter kër sëriñ bi ba mat
loolu jur bi tubaab yi doxee ba ñëw bi ñu ñëw kër sëñ bi sax bokk na ci la ci gën a safaanu mooy dañoo amoon programme fu ñu jaar buntu la maanaam bu kenn jaar ci buntu di dugg fu ñu tollool per rek nañ xotti jàll wetu kër sëriñ wet gépp ñu dikk foofu fenn fu ñuy xotti di dagg per yi di dugg waaye sëriñ bi biñ yégee ne tubaab yi yegsi na rek bi mu génn dafa génn taxaw ci pénc mi may fàttali nag am na beneen discours bu jiitu loolu waaye nit ñi dañuy boole ñaar discours yooyu te bokkut sëriñ bi mu yégee ne tubaab yi yëg nañ loolu def na discours bu xaw a gudd ba wax ne mënuñ ci man dara moom la si Moussa Kari lépp ku këf jigéen ne meng ku këf jigéen ne meng ay atte mën na loo ko dara ci wet nga far ko delloo si ci kër ay bokkam ndax genn guddi dina tax nga am ca ndam ñu naan ko déedéet mu ne noonu laa mel man Seexi Bamba la ma tiit dooy bal loolu discours bu gudd la woon wax na fa lu bari waaye nag defaat na benn discours bu gàtt bi mu yëgee ne tubaab yi egsi nañ ndax foofu ay mbokkam la doon waxtaanal mais bi mu yëgee tubaab egsi dafa génn ne waa kër gi nañ ma jàngal yaa rahmaanu yaa rahim muy rabbi bi ma yasrahu nañ koy jàng daa ne te yéen ñëpp buñ yegsee ku mu fekk ca na nga toog fa nga toog bu fa jóg ku mu fekk tëdd bul jóge fa nga tëdd ku mu fekk taxawal fa nga taxaw bu kenn yëngu daa ne dara du xew jàmm rek xew daal di duggaat tëju ci lañ tàmbali nag ñoom ñëw di xotti di tas di dem di xotti di tas di dem di xotti ba kër gépp ne la ñor ñu xool gisuñu ay gànnaay ñu delluwaat buur siin nag soog a ñëw nag ci di siyaare sëriñ bi ci ginnaaw bi yim dikkee wax ko la xew lépp sëriñ bi laaj ko lu tax nga seereel ma loolu fekk buur siin am na xibaar yooyu ndax moom amoon na beneen mbokkam moo xam ne nekkoon na ci sëriñ Touba te kooku jox na koy témoin yu leer sëriñ bi mu ne sëriñ bi damaa xam ne yow àddina ñoru la te ñoom àddina rek moo leen ñor loolu moo sabab ma seere la loolu kon foofu it sëñ bi fay ko ci lam ko fay ñu daal di koy jàppaan nag déporté ko waaye li tax ma gaawal tuuti foofu déporté bi mooy sëriñ bi war a defaat juróomi at yooyu na ngeen yëg ne ci tukki bi yoonu géej gi la bokk yoonu géej gi juróomi weer la dese woon sunu boroom moo ko wax ci jaayante bi ne ko weer wu ne da nga koy defum at mu war a doon juróomi at yi mu war a def ca gànnaar waaye yàlla dogal ñeenti at la fa def moom la ñu bind naan man sanna sayri ribbu ama aksasin misla masiri raxsi ama jaysasin sabata kawnuhu juhóolal xumra bal huwa taryibul ali lil umra lam yàkku sayri aksasin si wal jasa man li yaxaada baax dawa dun na jasa nee na ku jàpp ne tukki bi ma tukki woon ci jaysasin mu gën a woom bi ma tukki ci aksasin yow ab dof nga buy dem maanaam tukki bii mu njëkk a def ku jàpp ne moo gën a woom bee nee na dof nga buy dem ndax nee na fay gi dëgg maa ngi ko jote ci bii ci lañ ko yóbbee nag léegi ci côté Mauritanie foofu it am nay sabab xëy na comme nettali histoire taxumaa jóg mais taw it ji laa bëgg bu leer rek la sabab dëgg sabab bi saahir yi mooy sëñ Tuubaa dañ ko waroon a déporté waat génnewaat ko mais biñ ne dañ koy génnewaat mag ñi ci bari nag xaw nañoo jaxasoo parce que mi ngi jëm mag loolu tax na Cheikh Sidiye Baba xaritam la woon ca Mauritanie moo wax ak tubaab yi tax ma ne woon na ak tubaab yi ne leen léegi da ngeen koy indil Mauritanie loolu mooy sababu saahir bi su ngeen ko indee foofu ma gardeel leen ko loolu it ñu nangu ci ñu daal di def benn rapport dossier boobu maam Cheikh Anta moo ko yoroon ci lañ jaar fiñ jaar ba amoon nañ xalaatu sax bañ koo génne waaye nag jour bi ñuy lever des couleurs loola mooy li bokk na ci li gën a sabab ñu génne sëriñ bi mu eggee Ndar ndax bi mu eggee da leen a fekk net mu doon bisu altine ñuy def lever des couleurs def naa lañ koy wax yëkkati drapeau bi ñuy yëkkati drapeau bi sëriñ bi mu ñëwee dafa wëlbatiku wan gannaaw drapeau bi ba noppi nekk ci ay durusam loolu nag tubaab yi mer ca lool ba mu jégg dayo biñ noppee biñ ñëwee dañ ne ko yow lu tax ñuy lever de couleur nga fekk ñëpp ne dégg yow nga ñëw wan ko ginnaaw mel di wane ñàkk faale ci yëf yi mu ne ko loolu ma ci def de mooy li ci gën a tuuti mu ne ko leneen loo dolliwaat ci sa wax ji nguuru France fii lay jeexe tubaab bi daal di reculer ndànk waxaatut boo demee ci benn waykat sax mi ngi koy wax naan mooy fàtte fu bay di tàmbalee ba mu ñëwee fekk na leen ñu yéegal nguuruk France sagar wa nguur gay màggal sagar wa mooy drapeau bi mu ne wëriñ wan ko ginnaaw moo tuutal nguuruk France seen waaja xol ba neexul gouverneur ba mer di xultu naan daa war a xool ndax bii drapeau moo yilif ba Sénégal Seex Bamba naan ko soo fexee baa xool ko nguuruk France tey jii mu yem mën naa ko mu daan ne xiim teewoon mu tontu booba bu ca tegoon baat nguur gayam fa booba ñoo gën a wekk Seex Bamba weesu wuñu xumbal fu mu leen rëddal ñu yem fa ñoo ko ragal
foofu nag fi lañ signé décret bi ko génnewaat mu dem Mauritanie kon Mauritanie it noonu la demee du jaruñ cee dugg def na fa ñeenti at Sarsara Séntu Muxtiin Jaraariya Xumaag nekkin wu metti nekkin wu doy waar waaye nag bokk na ci lim assuré woon mooy kurul borom xam-xam bu ma fa fekk déggal sëriñ bi ci njàngale moo tax damay wax ne toujours am na ci loolu war nañ koy étude lu tax mu ne Mauritanie kurul borom xam-xam bu ma fa fekk ndax Mauritanie bokk na ci li ko tubaab yi doon yóbboo foofa mooy neutraliser ko comme day jaay affaire xam-xamu diine naar yeeg ko war a gën a man sëriñ bi ñi ko waroon ñépp ay xuffaasul Qur'an lañu woon daawul nangu sax ku mënul alxuraan di ko jege moo tax même bi ñu koy jéem a defal benn coup d'état ñoom bëgg koo daane dañoo jël benn naar boo xamante ne xam nañ ne ku man yu mel noonu la ñu fay ko xaalis ne ko demal rey sëñ bi nga xamante ne ñëw na ci kër gi atum lëmm di muritu di def li doog nga yi def te dara andiwu ko fi lu boom sëriñ bi rek moo tax timis ga sëriñ bi jullee ba noppi rek mu ne da koy boom dafa summi ko ba def yaramu neen ne dundum parce que lim jublu woon ci loolu mooy bu ñu ko jàppee ñu ne andut ak sagoom bi sëriñ bi jullee ba dugg ci biir ba toog rek ci la daal di waaxoo daal di dugg waaye booba sëriñ Mouhamad Ñang ak sëñ ma faal yi ñi ngi toog ci benn wet daal di mel ne sëñ Mouhamad Ñang daal ne ko daa mel ne damaa xelmati ku dugg ci biir kees gi sëñ bi nekk daa mel ne day mel ne antakum xelam bi ñu waaxoo ñëw am na sëriñ bi benn jees silaama jum daan yor ju gudd da ko daan takk nag mu tiim ko jees jooju la ñëw rek rocc ko tiim sëriñ bi te sëriñ bi dawul jeesu daal di xàcc gor bi mu goree am lu ko kale ci jaww ji mu xàccaat yëlëb gor am lu ko kale tasanteeg ñee egg si yenu ko daane ko biñ ko daanee ba koo kii sëriñ bi ne bu leen ko lottal de daane ko bàyyi leen ko bi mu ñëwee daal di sëriñ bi daal di yëkkati ron deram daal di yëkkati ak mbuusu xaalis gu fa ne woon sànni ko naar bi bi mu wàññee mbuusu xaalis boobu mu yam net ca restant bi ko gaa yi dese woon ne ko boo reyee sëñ bi ñu jox la ko ci la daal di wëlbatiku moom daal di génn léegi nag sëriñ bi diir boobu mu fa des ci la fa jógee ne daal di dem xumaag xam nañ la fa xew moom it ca bekkoor baag nam demee mu jóge waa xumaag del si ñëw Jaraariya del si waa xumaag soo faa jaare nag daal di ñëw Sénégal bi mu ñëwee Sénégal yi ba ci tawxiid bi gis nga ni nit ñi tubaab yi reyee dañ ne nañ ko yóbbu ci yéen Jolof ber ko fa ndax boobu am na benn jaraaf ju bon ju samba booy ju tuddoon jaraaf maqit moo nekkoon ci yéen Jolof dañ koo daganaloon képp koo seen muy yët addiye sëriñ bi alalam dagan na te mën nga koo duma kooka nag moo daan xorñoññal nga xamante ne kuy yalwaan sax bu la gisee da lay duma maanaam moom bëggutoon dara daal luy xeet ci jeexit yooyu muy am ñu téye foofu sëriñ bi 4 ans pour ber ko diggam ak taalibe yi sartalal ko yi ne ko juróom-ñaar rek ñoo lay man di visiter si te bi ci des it dañoo wutoon ñu koy contrôler ñoo xëy dañuy toog ci wetam nuñ leen mën a tuddee mën nañ leen a tuddee sax ay renseignements généraux ñu ne ci wetam noonu lañ nekk ak moom ba ñeenti at yi mat ci lañ ne rek léegi nañ ko indi njaareem mu jege si bi muy jógee njaareem it woote na nag am ndaje ndax booba xam nañ ne fële ña ko fa fekkoon ñam fa daan yor mooy tarbiya dëggub sëriñ Touba bu ñu naan tarbiya sëñ Touba ci yéen a tax ñuy wax sëñ Mourou Moussa fa lañ ko tarbiya sëñ Fallu fa lañ ko tarbiya nu mu tuddati sëñ bi sëy doomi ki jur sëy soxna Jumaay sëy maa ngi fàtte turam fa lañ ko tarbiya naka noonu it sëñ Massamba fa lañ ko tarbiya Cheikh Ibrahima Sëy mu ngoog Cheikh Ibrahima Sëy fa lañ ko tarbiya ñooñu ñëpp mi ngi leen tarbiya ci yéen bi muy jóge ci yéen it def naa ñoom it discours bu gudd ba tey discours boobu jëruñu ciy dugg waaye nag am na ci bu am solo muy na ngeen fexe ba sàmmonteeg liimaan ak lislaam ak lihsaan loolu moom bokk na ci discours ba discours bu gudd la nag wax na ci ak ñoom wax ju yaatu ndax dem na sax ba ne leen ndax kaay ma jàngal leen ni ngeen di yore kër am ci mag ñi ku ne bëri na ko alhamdulilahi kon ndeke danañ dund ba yor kër comme wax nga ko mooy leen waaw bu ngeen demee ba yor kër bu ngeen santaane kër ga bu matee fukk ngeen santaane juróom-ñaar lànk ñett nangu xam leen ne kër ga jub na waaw daan ne bu leen defee ne booba seenu néew daraja la bu leen jàpp ne it seenu gàtt xel la ñoom daan ne ndax yàlla mi moom jaam ñi man ci ñoom lu bëree bëri daa santaane la ëpp lànk lu néew nangu ak la ca waxam jeex ci la daal di soog a nag ñëwee njaareem def fii fukki at ak juróom yoo xam ne yëpp tax yi la ba tey fukki at ak juróomi njaareem it ñu bàyyi xel leen sëriñ bi mu egsee
donte résidence surveillée la ne woon ñaari fan yu nekk tubaab yi danañ ñëw visiter si kër gi ba tey li ma waxoon it dañ koy bett sëriñ bi tubaab bi bett nañ ko ci biir kër gi lu bari dañ daan jékki-jékki rek xotti menn per dugge fa pour jéem a xam moom ci lan la ne wala jékki-jékki ne tëll jéem dugg jéem ko bett ci dara ba am na benn suba sax noonu lañ ko doxee dañoo jékki-jékki rek tubaab bi womat xaj bu rëy fekk sëriñ bi toog njaboot gi wër ko di ñuy xewul di ndekki ci suba gi jékki-jékki rek xaj bi dugg ci biir néeg sëriñ bi di fontu di wër mooy tey liñ doon jàngal mooy mboolem bi daal la murid lii ma def ni ci histoire yëpp daanaka amaluñu solo li ñu amal solo dëgg mooy li mu bëgg nu mel mooy lan li ñu gis mu ko doon dund mooy fu mu toll tawhiid la doon def mbooleem lu ñuy dund muy xar baaxee daa julli ci géej gi daa nangam loolu lépp tawhiid nga koy jàpp bul mës a jàpp ne julli gi ci géej gi ak njàmbaare déedéet bul mës a jàpp ne julli gi ci géej gi ak xar baax déedéet jàppee ko nag ak wéetal yàlla ndax nee na bi may julli ci géej gi aw ma woon benn moyen wala ñaan wala xalaat bu may xalaat ne bu ko defee naa ci nee na benn xel daal lenn daal mu demoon sànkal mooy xam naa ne yàlla mi bind géej gii tàggatal ñii ko wetti ñu jël ay ton teg ko ci te diigul man jaam su woyof sii bëgg a def si digalul yàlla ci kawam du ma sooyal loolu dafa tax bu leer népp fa naan allahumma wala yaa rabbi wala yaa rabbana ndax bu fekkoon ne allahumma yaa rabbana njàmbaar la kon dafa gëf ay góorgóorlu ba dem waaye moom dafa dikk rek bu yéetal yàlla ñëw yàlla fekk si su ko defee loolu yi ñu bàyyi ko xel bu ko defee ma tawlo bi ciy jàngat bañ cee jàngat kiimaani kese ne mu jàngat ci ne daa war di julli bu sa sëriñ doon julli ci géej kay yow buñ la defaralee jàkka ju mel nii yow bu julli jotee jéggiwoo ndox nga dem julli ci loolu rek nga ciy war a jàngat amul leen loo ciy jàngate même yooyu yëpp nag war lay dem ba ci cour bee noonu ñu koy waxee yeer ñu ko gas wala ne cour sax yeer la yooyu yëpp da nga koy jàngal rek ci taw yi su ko defee kon yoonu murid loolu rek la juróom benn yi ci la ñuy yere bakkan taw yi ci la ñuy baaxee ci kanamu yàlla yàlla ñu yàlla defal tawfiq in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi assalaamu aleykum wa rahmatullahi jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëñ Sadio Ba ci waxtaan am solo yi nga xam ne alhamdulilah barakallah jërëjëf loolu borom subhanahu wa taala fay defal la tawfiq defal ko ñëpp jiwit dëgg yàlla yaakaar naa ne daggee ko waat na bu baax amaat nañ tamit ay yëg-yëg bu baax yi ñu fàtte woon tamit nga xam ne fàtte woon nañ ko fàttaliku nañ ko la ñu xamutoon tamit xam nañ ko waxtaan nag loolu la làmboo wolof day wax ne wax saa bu jógee ci xol la jëm direct waxtaan dafa bàyyi ko ci xol am na yu bëri yu nii ci waxtaan la boo xoolee ci jataay fa mu commencé ba fi mu jeexee yooyu ñu miin ci jataayam lenn ci waxtaankat yi gisuñu gisuñu ko tàccu gisuñu ko yuuxu gisuñu ko drapé ñépp dañoo ànd ko dal ànd ko teewlu xam ne waxtaan moom liggéey ci xol kon ci xol lañ la yim doon wax nag pour lenn ci commentaire xanaa kay fexe jéem a daaj waat ba yi nga xam ne seytaane ñu koy liggéey ci suñu xol ñu fexe koo teg fexe koo moytu xam ne loolu amul lenn lu ci jëriñ lu may lu loolu rek moo ci nekk seytaane du mës a jub te du jub du mës a bëgg lu baax te ba keroog suñu borom bi leen dëndëm bi seytaane du bëgg lu baax lu bon rek lay bëgg kon ñu wàccee bàyyi xel bu baax ñu bàyyi xel bu baax ci waxtaan wi ci li nga xam ne dañ koy boole ci murit te bokk ci ñu génn ci am
am na ci yooyu bokku ci de te na ma ko waxee woon ci njëlbéen bi rek ñii benn xaaj bi la leen ci yóbbee mooy ñàkk xam te jàpp na ne xam na xam nga bu sa ali boo gàttee ba mel ne man ngaa jàpp daal nuur ca sonn ca lool te fekk na du dara waaye kii ku ne la li nga jàpp du dara problème kon yooyu ñàkk xam la am na ko benn waaye bi jàkkaarloo jël waa ji def ko ci xolam waa jooju moo koy dugal ci biir murit ji loo xam ne bokku ci te gëm na ko ndax lim gëm waaj xam nag dégg nañ fay waxee leen waaye loolu dafa yàqu loolu dafa yàqu da ngay gis benn Aliou Diouf rek muy waxtaanee lenn ci sëriñ bi doonte doonte loolu taxu koo jóg sax waaye li ko taxawoon a jóg mooy léeg-léeg mu am lu xumbal ci murit bi ba sa xol buur nga am loolu la am ci sa poos jox ko nga xam ne fii loola mi ngi am rek ñi ngi gis ne ruusit yooyu mi ngi dugg muy gën di xuus ci lay dem nag ba gëmal la ci murit bi loo xam ne bokku ca te sàcc yaa ngi gën na lool cax te loola yaatu na lool Saali wax na ko léegi ci ay waxtaan yooyu dafa war a bàyyi xel lu ne Sëriñ Tuubaa jàngale woon na ci wàllu alxuraan bi dégg ngeen ci wax bu dee wàllu xasida yi dégg ngeen ci wax waaye léegi yegg nañ ci ku ci nekk sax tur wala sa bàyyi tuddee woon yaa ngi koy jéem a teg ci suuf wut tur woo xam ne yaa koy tuddee sa bopp man maraaxi la Saali gës bu la kee si diine la kee nagam yooyu ay pas-pas la yoo xam ne nii ku ci nekk sax bu ma ne moo waxul Saaliwu maraaxi bu jàpp ne dama koo fekk yooyu defe naa ne xam-xam ni guddul loolu nag waaye defe naa ne yooyu bokkul ci yoon bi yooyu bokku ci te yooyu ay pas-pas la yoo xam ne ñu ëpp ci ñi gëm nañ ko ba kooku waxu sama jàpp ne dama koo fekk kon yooyu dañ ci dem si waat Saaliwu am na benn bés damaa toog ak benn waay ba mu ñëwee ca jataay ñu bëri ca jaane man fi la ma fekkoon am na ñooñ bu ma daanelee sama kàddu buñ ko déggee daal xam ne lii may wax moom fa la leen fekk waaye bi ñu ñëwee ca col bi yéwee ko ca melokaan wa lu ëpp ca mbooloo ma dañoo jóg warmal am ñu jóg seeni di wàcc seeni toogu def ko mu toog sukk seeni bëti óom waaye bi mu waxee rek ña am ak ràññee ñëpp dañ ne cam ndax dafa tudd nit ki yàlla bu mag te moom dafa toog ne man moom saa bu xëyee jaay ko tamaraat dana ci durus jëy si ñu ñett téeméer fukk ñett te jaay bëtu mas naa ko wax ci jataay yi am benn nit ma weddi waaye loolu concerné wu man damaa toog ak Serigne Saliou si ne kii xam na ko ni mu demee ak Serigne Saliou maa toogoon moom ma yor jaay bëtu maraax di ko durus mu ne ma mbaa doo ko jàng ci benn jataay ma ne ko ah kay daanaa ko faral di ko jàng mu ne ñun de Serigne Saliou la ñu ko daan teg kii moom bu ma waxee Saliou si la xam ne ni mu ne Serigne Saliou mu ne Serigne Saliou daanañu ko tere daana wax ne ku ci bëgg a jariñu de ko wax ba ma daanee leen am benn mur bu jóg na ma li nga wax lu doon ma ne ko jërëjëf waaye man lu may wax lu nekk dama ko wutal gis la kon kenn comme dañoo doon tere nga ciy jàng benn ci benn jataay ki ciy jàng 30 nangam kooku ay waxam jot kii mu toog tudd nitu yàlla bu mag boo xam ne boo ko tuddoon Sénégal yëpp mu tudd koo xam ne diw boobu dama nga sawar am leneen toog ci taalibe yi am ci fontant ba mu jógee gars yi commencé commentaire rek leen ñu wax dara rek ci dëkk barke sëriñ ma sàmm dëkk ngir ma daga am kii ni mel nangam ak nangam am ni fekk woon jotaay te loolu li ko waral mooy dara pexe kon Moustapha nee na fekk woon la jotaay ñu ngi nii toog jàkkaarloo na kon dafa am yoo xam ne nii dañ koo boole ci yoon wi bokku ci te yooyu fii génnewuñ ko ca yëf yi day xaw a doy waar rek
te li ci gën a doy waar mooy yëmul ci nit ak yàlla booba ba mu paree dafa ñëw yaa xam kooku de moo tane diw ndax kooku moom kenn ak aljana sax du ko xëy ay jullit lay waxal. dama la kay boo tuddoo seen tur adduna yëngatu waxuma Sénégal adduna laa wax kon dafa am yoo xam ne nii bokkul ci yoon yi dañ ko ci raxas ba set sëñ Tuubaa la keneen ñoom ñëpp nag ñoo bokk benn téye bi ñuy wootee ñoo bokk benn tax bu ñu jëfandikoo Saliou doon na ko ñu léegi ci diggante Maam Alaaji Maalik sëñ Tuubaa ca haddiyam ñoo ko joxoon ta wax ca bay bi hadiyatul mujibatillah wa mahaba ya ko ba adama rabbuna hamdan wasula wa kufna asarul lasi da'awasa lu ko sëñ Tuubaa doon jazaakum xayral jazaa'il wahaabu wa fi sifal mudi la tartaabu wa kayfa la wa huwa al-mustafa al-mujaabu imaamuna wal xadul ahab kon benn kilifa la amoon benn jubluwaay la amoon benn jàppuwaay la amoon mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Saliou mu waxtaan am na solo lool ñu ngi lay jaajëfal bu baax yooyu ñaanal suñu borom defal la tawfiq ak tey si sa def si non dama toll ci tëj di wax seen bi leen moom lu am solo damay fàttali rek ne sëriñ bi bindal jàngal sëriñ suñ ko bëggee dafa jëlee dañuy yem ci ñi doon mën a ko def xam-xam dañ xam ne dañ wax ci moom gis nga sëriñ bi ñu ngi ciy loroo ci nee boo demee ci Minanul Baaqil Xadiim sëriñ Basiiru doomam dund na sëriñ Tuubaa fi kete juróom yoo xam ne dañoo dawal ñëpp xam nañ ne kàngam la mooy jur sëriñ moom taxaw lu mu ëndiwul ci Minan di nekk di ko ci sëriñ Tuubaa rek wëree su yàqut ndax moom da cee def kaamil da ko matal boo demee ci Irwaa'u Nadiim boo demee ci Minanul Miskiya boo demee ci sëriñ Moussa Ka ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ay kàngam lañ yoo xam ne benn jonjoo nañoo sëriñ bi direct wala jonjoo nañoo ñu jonjoo wala moom direct ci ay histoire yu leer bind ko buñ tënkoo ci yooyu nag danañ am histoire bu murid boo xam ne murid bi dina ci mën a jëriñ bis buñ génnee yooyu nag dugg ci xiili xaare ñoo ko jeex bi ñuy nettali sëriñ bi di gëm ak Louga ba Ndar man danaa fi dégg xew-xew yoo xamante ne ni ñu koy nettalee daf may yéem ndax question dafay posé ndax man it danaa di yëg danaa lire archive xëy na tubaab mënu ko làkk lool waaye nag suñ bindee naa xam suñ làkkee naa xam danaa lire bu baax danaa lire archive bu ma ci bàyyi koy bu dee làkku arab yàlla dimbali la ma ci lu ci doon soxla ne xam-xam naa ko danaa lire mbindi sëriñ bi lire mbindi ñu ko wóoroon mais su ma leeree ne lii am ca cosaan rek su may wax da koy nekk loolu maa ngi koy bàyyi xel baax a baax moo tax bu ñuy nettali toujours bu ñuy nettali sëriñ bi dañuy góorgóorluwaat bu baax ci yem ci yi nga xam ne wóor nañu ne authentique la maanaam tariixa bi kenn weddiwu ko li nga xamante ne doo ngay xir yi koy wax nag ba defee loolu moom ñu def ko teg ndax loolu moo ñu jural am noonu la gis nga lii sëñ Ibrahima wax lii yàgg naa ko dégg suñu bari di koy wax dañ moytu loolu ab jullit kenn du wax day dem sawara ab jullit daa wax de waxuma sax wala li yow dara ab jullit bu naan ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah kenn du wax day dem sawara ku ma sa dégg Sëriñ Tuubaa ne sawara baatu sawara na ma ko wax histoire boo xam ne Sëriñ Tuubaa day bind ba jëfandikoo baatu sawara danaan ku def lu baax ne yàlla fay la àjjana ku def leneen nag mën a dem safaan ba rek la wax safaanu àjjana te mën a dem lay wax mën a dem maanaam yàlla mën na la fa yóbbu waaye sëriñ bi du tudd mukk ay sawara yooyu kon nag boo dee ba nitu yàlla yi ñu leen di dàkkantale sawara te li muy wax nii bis ba ma ko jëkkee dégg moom mii ñu jox ma ko moom mii kii fa la demoon loolu daanaka safara mooy foog naa dal sànni ndax kilifa la ci réew mi te loolu ñun murid yi ñoo koy def waaye sëriñ Saliou ko def sëñ Mountakha ñu ko def yàlla nañu ko yàlla fayal ak ñeneen ak ñeneen kon dañ jaww jàngaat loolu bu baax a baax jeexale ci sëñ bi li mu wax muy xasida yi ñuy tuddoo da ko wax dee na diw jaali ba diw maraaxil diw nàngam waaw dañ fexe ba am ci benn sàcc sëñ Tuubaa maanaam sëñ Tuubaa xanaa amoon na ku mu daan tuddi diw nàngam sëñ Masamba mi daan maas lépp kon sëñ war naa tudd xasida sëñ nàngam yooyu wérul te yooyu li muy jub ñun ñëpp xam nañ gis nañ fi koo xam ne ci misaal la ci joxe man nii rek dem naa ci benn jotaay di waxtaan sëñ Tuubaa
amuñu ma jóg songu ma ba ne ma dañ may defal dog ma dee dañ may defal dog ma dee te booba li ma wax mooy Sëñ Tuubaa nit la koo xam ne baat boobu ma wax noonu baat boobu mu leen empêché rek ñu jóg seen micro bi Sëñ Tuubaa bu nit sa faa ñu waxtaan ci nit la koo xam ne moom rek bañ ca jógee def benn journée dajaloo ma yitte ñu ne dañ may defal ab kii pour ma faa bis biñ ñëwee sama daara fekk ma may jàngale ñaari mag ñu baax ndeysaan parce que romb nañ 80 ans ñëw ne nuyoo man ba yeggal ne ma yow de dañu am luñ dégg bëgg lu ko teel a jot nga jot bëgg nga jot kilifa yu mag yi ndax diw sàngam muy dàkkantaloo ca xasida ak diw sàngam de ñëpp xam nañ seenu làmmeñ mu xor te nee nañ dañuy def ab dog ngir ñaanal la nga far ma sant leen bu baax rafetlu ko ne leen nag sëñ bi mu ne ma ma ne ko Fatou moom ci loxo yàlla la nekk du ma ci ñaan benn baax gis ngeen yàlla ni ñëwee diw sàngam moom bis boobu la fi jógee dem Dakar ci bis boobu ñu ma kalaatee loolu la fi jógee dem Dakar ñëw def ñu def dog ba def nañ dog ba def ñu def dog ba jàng ay tey si rek ñu ko waxee def seenu dog benn weer lañ ci teg mu ànd hôpital ci deuxième mois ba mu faatu moom ma jiitu woon ñëw ma dem ci dëjë mu yóbbu samay dongay daara ñu wàcc fi kaamil ñaanal ko njëriñ moo tax il faut ñu am dogu bu toll nii ñoom dogu bu toll nii di wax dëgg gi ci yoon bi gis nga yoon bi man xamul lu jafe-jafe bi bëgg am mooy kenn ku ne da ngaa yor noo koy interprété nañu dem ci li sëñ bi bind ak i njabootam suñ ko defee rek daal di noppalu bis bu ñu duggee ci détail yoo xëy na xaaral na te nag ñoo fi ëpp tey ñi gën a siiw tey sëñ bi xam na li may wax ki gën a siiw ci yoonu murid defe naa taxaw na fii wax ma weddi ko ci jotaay bi ndax man moom dama koy weddi ki fi gën a siiw tey ñëpp di ko éviter ci télé yi toog nañ maa moom benn plateau mu wax ma ne ko lii wéru keroog émission bi dañ ko aj ab diir te bañ paree la ma ko wax mooy li wér parce que boobu dafa wax ay bayitam ne lii am naar moo ko wax Serigne Saliou te man bayit yooyu ba ma koy mokkal ma nga bokk ci suxaraawu sitta waaw bayit yi fekk fi sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jël say way askanale ko ma ne ko lii wéru mu aj ñu dem ci yàgg mu genn ñu yeggale suñu émission man ak ñëw ko seet bañ noppee mu jàpp ma ci noonu ki ñu jubalewaat rek mooy genn kilifa bu mag bu nekk fii ci lu ma tudd turam moo ñu dajalewaat ci benn plateau moom sax xamul luñ jotee waaye nuyoo ma ak moom daal di xam nga kii mu ne xam naa ko mu ngay tàpp ma nit ku baax la xol nag du jàpp dara daal di ma sa waay mënoo bàyyi di contesté teelu bi Serigne Touba yi dégg nga li ma wax de te man ma yaroo ci daara Sëñ Saliou musuma génn jàngi fenn lu ma xam murid yi ma ko xamal nga bëgg maa def ab leneen biñ demee ba wéet nag laa ne ko yow li ngay jàng foo ko jàngee laa lay laaj bu ma bëgg nga jox ma tiiree man bu ma ko jàngee ba wér ni lii wér na maa ko xamutoon ma topp ci su fekkente ne nag li ngay wax moo amul benn cës laay nga bàyyi ma gëm li ma gëm bi ma ko waxee lii ñu toog ab diir mu ne ma sa waay yoonu sëriñ bi moom du noonu dajee bari loo xamante ne kenn du ko jàng sa xaal moo la koy yëgal nga dund ko yëg ko man koo bokk ak say mbokki taalibe bi ma ne ko merci beaucoup léegi nag kon boo koy séddale joxeel rek bu bëgg tàllal loxo bu bëggul bàyyi waaw mbokk yi yii yu mat a bàyyi xel la moo tax saa bu ñuy waxtaan ci yoonu murid ku ciy wax na nga am fit buñ soxla dërëm buñ soxla xaalis da nga toog wax li nga xam bu jeexee nga noppi yàlla nañu yàlla defal tawfiq in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu di sant sëriñ Jibi nii sëñ Jibi maa ngi teewalu cant noonu laa may sant ci sëñ ma dikkee mbale damay wax ne da ngaa am ñoo xam ne dañ lay accompagner te man damay daanu réew bu may wax ci yow mën na maa wax ndax lu tax mooy placé naa ko sant la ci ñetti mbir am nañu bokk te man du ma wax nit ngir lu may bëgg ci nit mais damay wax nit ngir li mu doon niiw naa lu may nit di yëkkati may dem fii may wax moom lay wax sëñ Moussa kii léegi dafa naa bi ma Lamp FM di invité dama tayal damaa seet samay pexe joxe gàtt naka noonu yi ku mel ne Fallou Galassine la bi may woo ci kër soxna moom mi ma leen kebe ma gis ngànt it damaa joxe ngànt bu dee moom nag awma ci moom ngànt ndax lu tax mooy saa bu fajaree rek préparé naa sëñ bii defe naa bii laa ko wax ne ko nañ fa dem ndax lu tax mooy wóor na ma ne yàlla rek moo ko tax def defe naa këram bëriwul lu ma fay gis
ca may soxnaam laa bëgg aw ma jot boobu waaye nag li maanaam woyofte gi ne ci moom ak bëgg lu baax ak soññee jëme ci ak fas yéene jël alalam def ko ci ak di encouragé nit ñu baax ñi ci ñu la ñu ne ndax ku mel ne Serigne Saliou Sylla ay juma bii maa fa def bayaan ci jumaay Serigne Saliou moom mii la ma njëkk a tudd te laaj ma ko ne ma mi ngi ci wàccaay ma ne ko waaw mu ne moom de borom pas-pas bu dëgër la te moom it ma xam ko sëñ bii xam ko xam ne ak koo mën a doon boo taxawee ci kanamam ndax man xam naa koo xam ne sax nee na ko ñëwal Dakar moo may la otom nangam ba fii may waxee ñëw jëliwu ko ñëwal Dakar ma joxul otom nangam kuñ xam na moo ko tuddee ndax mi ngi ci ñiy exercer pouvoir ba fii may waxee ñëw jëliwu bañ koy soññ ci jëli ko te damaa xamul nu mu kaame moo tax kooku bu demee ba tàgg nit ci pas-pas loolu mën na koo jottali ngir encouragement tam ñu nit ab sag la ci ñun ndax am na lu ñu bokk ak moom kon ñun dañuy sagoo loolu moo waral ma def témoignage bi nii pour ñëpp yëg ko noonu la na ko mel ci ñi ko jege ñëpp sëñ ma dikkee mais tubaar kàddu moom noonu la may nemmi koo di ma toppatoo waxtu wu nekk te dara warul ko dañoo bëgg lu baax rek kilifa yi dangay xool ñii jóg ñii caaxaan yëkkatiwu leen am na luñ gëm am na luñ xam nit bu jógee tey dëkk bi am na daal xam nañ lu ñuy màggale man nañoo ñëw dugg jumaa yee dem siyaare jàng seen reste dem ñibbi am ndax fi mu ne moom loo yoreel nit rek yàllaa ko ko yoreel boo melut na nga war a mel ni bàyyi la fa dem seen kon nag ñi ngi lay encouragé di ñaan suñu borom mu sàmm la dëgëral la ba li ngay liggéey ci diine ji nga ciy gis luy kawe sa njort da nga ciy gis luy kawe sa njort dama koy wax lu bari man même du ma lire sax esthétique ci ay téléphone ak yooyu waaye moom bosam dama koy lire moom ak sëñ bii toog ci ñii dama koy lire dama ne yooyu soo may mbir ñaare samay whatsapp weesu ma bu benn heure ma ci xool bu amee ñu may war a toog ma toog delloowaat waaye moom faaw ma lire bosam ndax gis naa ne lu ciy jariñ lay def ma am lu baax rek la bëgg bi ci des it gis naa ne mi ngi jéem a jaaj ci bopp bi ci des it mi ngi fédéré man damay wax ne kër Seydi Alhaji Malick Sy ku ko mënta fédéré kër Serigne Touba tekki ko dara loolu moom sooy boo ñu nam ko ñun ñëpp maanaam ku leen mënta fédéré fexe bañ mën a daje ci am pénc di waxtaan di big di ree koo mën a doon tekki ko dara ñun yooyu boo ko waxee fii nag ci daanukat muy wóobu la tàngal amaa du tee li ñuy tuddee ay may yàlla moo may Cheikh Alhaji Malick Sy moo may Cheikhul Khadim seenu njaboot ne ci réew mi ñu ànd defar réew mi ba mel ni mu mel mais sëñ bi ñu bëgg a dikkee rek affaire bi ñu bëgg ko pousse benn côté ñee di xaaji fay nekk ku ko ciy def ku nekk wala iyaasu billah musiba kon sëñ bi dajale boobu ñi ngi la ciy sant bu baax a baax ñun ñëpp nañ dox jëm ci nañ leen dem ci xam-xam dañ leen génn ci détails yi buñ génnee ci détails yi dañuy dem fi mu ne jotaay bi xam nga tax mu neex ma man ci yàggal micro mooy wóor na ma ne danañ ci dolli ko ndax ñi fi ne pas-pasu dolli ko lañ fi nekk bu fekkente ne nag beneen jotaay lay bu mu mën a doon bu dee bu daanu kat man sama discours du sensé tey bu ma daje woon nag ñoo xam ne dañoo toog fii comme ñi naan dañoo jébbalu ci xasida yeeg nangam bañ ma fi wooyee dama ni leen amu leen sëriñ coow booba lañ ma mujjee yóbbu booba lañ ma mujj waaw ma sante ko yàlla ndax dana ma noppal voyefal sa programme mais de toute façon moom bañ ko waxee ba yeggal waa ji diw nit xasida yi lañ jébbalu taman sama taan naa ba daaneel boobu bay joxaat ma micro bi may war a sant comme nii ma ne leen loolu dafa ma ko ci woon waaye amu leen sëriñ ndax mu bàyyi xam nit leen koy defante mu bàyyi ko am xel lañ koy defante ba ma leeralee dama leeral am na ca ñett ñooñ nag moom ca lañ xaritoog man ca lañ bàyyee mu ngoog waaye ña ca des ñoom dañoo continuer wax ci man lu garaaw sax di ma commentaire mu leen neex eggoon naa sax ci ñuy jël ay numéro WhatsApp di ko privatiser di ma envoyé ay audio ki wakaat mais mun faa déggoo loolu yàlla nañu yàlla dafa tawfiix yàlla dafa tawfiix sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax gis nga ko moom it li nu boole mooy bëgg sëriñ Touba te sellal waaw moo bëgg sëriñ Touba te sellal ko ndax dañuy suivre ay jotaayam moom it day suivre suñuy jotaay boo gisee freiné dama ñaari yoon ci histoire bi xëy na maay lànk ndax ma ne dama am nu may doxee sama itinéraire maanaam man lu ma fekku ci téere du ma ko wax waaw noonu lay jàngee man moom ab jàngkat laa dama borom xam-xam li ma fekk ci diine rek laay wax lii muy wax nii rek histoire saxal na ko waaye nag man fi ne sama nett lépp sëñ Touba boo gisee ma ci def damay tënk bu ma génn minanul baaxil xadim irwa bu nadi minanul miskiya foofu laa yem
ndax yooyu moom wóor na ma ne ñi ko bind authentique nañ ndax dund nañoo sëriñ bi yeneen nett lii nag wér nañ mais man maay bëgg bu ma waxee ba daaneel rek boo damaa foo ko teg na dellul ca nangam mais du tee nag yooyu ñuy wax moom yu wér la mën a nekk la yàlla defal tawfiq ba lépp mat incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin wax alhamdulilahi rabbil alamin wax alhamdulilahi rabbil alamin dina bu ñu sant yàlla julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu sant yàlla mbokk yi yor micro bi di wax seen mbokk mu taalibe bu jigéen ca xadara bu tedd di xadara Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu wardahu anni Mawlaay Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy di doom di sët ci Cheikh El Hadji Abdoul Aziz jóge Tiwaawan bi kóllëre bu yàlla jaarale ci sama diggante ak jëmm ju baax ci doom di alxaaji bi suwaare te ki ñu boole di suñu wéyu di suñu lépp di alxaaji Maam Alfa Sy Maam Ibrahima Yoro Sy di doom ci Cheikh El Hadji Abdoul Aziz boole ma jëmm ju tedd ji mi tax suñu jotaay fii mi tax suñu kàddu di jégalu nag kàddu yu gàtt rek lay doon di kàddu yu seede ak kàddu yu bénte moo waral ma ne alhamdulilah rabbil alamin ñetti yoon ci waxtaan bi ñu fi dégg ci bis bu tedd bii nga xamante ni bis bu Maam Borom Tuuba muy bis boo xamante ni bisu sant yàlla ñu woon képp koo xamante ni bii sa mbég mooy sama mbég ñëwal nga sant la ma yàlla ci bis bii ma yàlla defal alhamdulilahi rabbil alamin nag xaj bi jërëjëf ni nga mel rek nga wane tey jii mënoon ngaa woote leneen waaye tey bi nga nee da ngay màggal da ngay sant la yàlla Maam Borom Tuuba mënoon nga woote xumbe bu demee neneen waaye nag nii la ko yàlla bëggee nii la ko yonent bi bëggee nii la ko Cheikhul Khadim bëggee mooy dajale ay nit képp ku fi jóge yóbbaale loo xamante ne bii ba déwén di nga ci jàngatal sa bopp moom la sëriñ bi sëriñ Saliou bi moom la doon waxtaane sëriñ Saliou bi muy waxtaane xaalam la waxtaane man maa ngi koy doog gis waaye ko soxla ndax nit Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy radiyallahu taala anhu daan wax naan boo leen demee ñu nga wax nga ko sànq ci wàllu temps dafa cher lu weesu rek weesu na moo tax foo jëm ci sa wàllu jot ak ci sa wàllu temps na nga ko jox sunu borom subhanahu wa taala ndax am na loo xamante ne bi li mag ñi di wax naan am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam ko moo ko gën waaye boo ko ñàkkee foo koy ameeti ñoo ngi sant yàlla Serigne Saliou jërëjëf nee nañu jërëjëf baat bu gàtt la waaye ku deful dara doo ko dégg waaw jërëjëf nii rek la
budul nii di neneen te nii mooy yoon wi yàlla ku ko bëgg faw nga sonn te Cheikh El Hadj Abdoul Aziz daan na wax naa ne ku bëgg lu baax rek am ko daan na wax na sama benn maam daan na wax naan loo sañ di gërëm sañ a gërëm surga ba nga xamante ne bi bu baatu tool jibee kenn du ko jiitu ca tool ya moom dégg na baatu sëñ bi nee na tool rek laxasaayu na jëm na tool te bu ñuy Pastef la Pastef nag ci xol lay nekk du nekk ci yére du nekk ci juddu du nekk ci sant du nekk ci dara ci xol lay nekk gis nga yàlla miy fay na ba pare ku nekk ci yoon wi rek xam nga ku nekk ci ñall wi tamit xam nga bu ñu nax sunu bopp nañu jaamu yàlla nañu fonk sunu borom nañu moytu bokkaale ñoom maam borom Touba li ñu liggéeyal yàlla sax mënu leen ko jox ci àdduna moo tax lépp lu ñu ñaan yàlla daf ni leen nañ ko na leen ko dencal ba ñu ñëw ba fa pënd ba du wóoree fii nag lépp loo fi yàlla jox jàppal ni yàlla may la ko dala koo dénk bis dina ñëw mu jëlee la fi alhamdulilahi rabbil alamin kàddu yi ñu ngi gudd ñu ngi sant xaj ji bi ndax lii mooy dundal diine lii mooy dundal mbokk lii mooy dundal lislaam bi ndax xewle màggal woo ku fàttali nit ñi jàjjiwaat nit ñi woowaat leen ci fàttali leen seen borom woowaat leen li tax mu woote màggal gi ni ko nit ñi ni ko tubaab yi sonale woon ba jëlee ko fi exilé ko yóbbu ko delloo siwaat ko ndax lan ngir yaakaaroon ni dafay taal woote leneen lu dul lii te ñoom ñëpp mag ñëpp yàlla lañ sam ku sa kër tàkk ba léegi yàlla nga sam yàlla rek kay dëgg leneen lu dul yàlla du dëgg leneen lu dul yàlla du dëgg nañu jaamu yàlla nañu fonk sunu diine nañu fonk sunu laab nañu fonk sunu mbokk nañu fonk sunu laab nañu fonk sunu bopp nañu fonk sunu diine nañu fonk sunu mbokk fonk nag kilifa yi ñu yàlla booleel te nekk ca yoon wa jiitu ñi ca ñu topp ci seen ginnaaw te xormaal leen te jox leen cër bi leen yàlla jox ñu nangul leen ko te moytu nag nitu àdduna yi te fonkaat daara yi te taxawuwaat daara yi te taxawuwaat doomu daara yi bu ñu sañoon tey jii ñii fi nekk ci réew mi bu ñu sañoon daara fay loo ci sonn lu ci Sëriñ Saaliw sonn pour mu baax ñoom ñoo ngi ci sonn pour mu fay te daara du fay ba ilaa yawmi diin insha allahu taala ñu ngi sant ñi jóge Cees sant bokk yépp sant ñi doon tagg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni bi ñoom tamit dara indiwu leen lu dul baaxaayu sëriñ Jibi mii waaw démb rek mbër jibe ngi lay kii ni ba ngeen ñëwee ca dëj ba ci Thiès ànd ak sëriñ Moustapha mu ni xaaj mbër Fass mu ngi ñëw ma ne ko kooku day tax mbir mi gën a ala daw mi day tax mu gën a neex ndax nit moom ku ko fonkal sëriñam tooñoo ko ku ko fonkal soxlam tooñoo ko ku ko xeebalul bisam tooñoo ko waaye ku ko fonkal sëriñam yaa ko tooñ ku ko xeebal soxlaam yaa ko tooñ kon nag ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi ziyaare ñëpp bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk na jàng fatiha salaat waxtaan wi tasul de fatiha salaatul fatiha ñaanal ko sëñ Saaliw waaw ndax boo ko ñaanalee sa bopp nga ñaanal kuy ñaanal nag nit ku baax ñaanaloo ko sa bopp nga ñaanal ñu ngi ziyaare sëriñ Ibrahima Jaw ñoo ngi ko imam Jaw ñoo ngi koy ziyaara di ziyaara sëñ Moussa imam di fasante ak yéen kóllëre di jàppante ak yéen ndax man dama bëgg a bokk ngeen ñaanal ma yàlla dama bëgg a bokk ci ñiy dundal kër Seydil Hadji Malick waaye bëgguma bokk ci ñuy dundee kër gi ci pas-pas ci mbaax ci xam-xam ci lépp
boo dundee kër gi nag mën ngaa toll nu la neex waaye bu ñuy séddale barke ba doo ca bokk waaye boo dundalee kër gi bu ñuy séddale barke ba kenn du la ci ëppale ndax dama sol sama dàll bëgg koo teg fa ko mag ña tegoon loolu lay ñaan yàlla ngeen ñaanal ñu ci yàlla yàlla jàppale ñu ci yàlla taxaw ñu ci yàlla sàmm ñu ci loolu laa bëgg ngeen ñaanal ñu ci yàlla yàlla sëmbërtal ñu ci ñu dundal li fi mag ñi bàyyi bañ a dundee li fi mag ñi bàyyi waaw waaw ñu ngi koy ñaan ci barke màggal gi nga xamante ne bi sëriñ bi moo ko woote waaw ndax ñu ngi ñaan yàlla daal yàlla dimbali ñu ci ndax liy fëkke dafa gaaw liy fëkke dafa gaaw seytaane moom bu la fëkkee moom jeex na am na ñoo xamante ne bi nag macha allah allahuma laa aduru seytaane du mën ci ñoom dara ndax dañoo jubóog seen borom yàlla nañu yàlla boole ci ñu jubóog seen borom bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ñu jàng ñaan gi ñaanal ko imam ñaanal ko mbokk yu fi teew yépp ñaanal ko sante ko yàlla ñaanal dugal ci ñaan gi nag xaj ji bi soirée yàlla guddal fanam ndax jafe na ci nit ñoo xamante ne bi bu doon ñooma bala ñoo dugg si sëñ Saliou day waxtaan ba waxtaan wi daa waaj a jeex ñu dugg si ñu kii mooy borom barab te boobaa yàlla dootu ci am dara waaye tey jii ku dugg si woon ci barab bi doo xamee jibi soirée waaw waaye dalam gii teeyam gii day jàngal ñi nga xamante ne bi daluñu day jàngal ñi nga xamante ne bi teeyuñu yàlla nañu yàlla sàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu wax ba dem ba jàpp ko ba mu wax loo xamante ne bi waru koo wax shirk dugg ñun ñëpp jàng nañ ni inna shirka la zulmun azim gis nañ fi kenn koo xamante ne bi dafa wala dafa way ba li ko jàpp ko nit nax ko jox ko benn photo mu di ko yónent te moom mu génne yónent baa ngi nii kon nag dafa juum dañ koo nax ci li bëgg moom tamit mu dem ba jàpp ni loolu dëgg la mu ni sëñ baa ngi nii yónent baa ngi nii te kooku du yónent bi moo tax sëñ Saliou yaa ngi ci yoon woo xamante ni bii doo bari ay xarit nit képp kuy dëgg dina la bëgg képp kuy dox ci dëgg dina la bëgg jërëjëf mag ñi nag lañu nekkoon rekk kay dëgg keneen ku teg sa tànk ci fi ko mag ñi tegoon di nga fekki mag ñi waaye képp ku teggi sa tànk fa ko mag ñi tegoon doo gisee mag ñi ba ilaa yawmi diin na la mag ñu baax ñi jur wala na nga jóge ci ñoom man maa ngi ni da su ma juwee ñaari loxo lañ may jox benn loxo bi ñu may jox maa ko moom beneen loxo bi ñu may jox Seydi Hadji Malick lañ may xoolee waaye tey sama tànk bu ma ko tegul fa ko Maam Maodo tegoon wala teguma ko fa ko Alaaji Abdou tegoon wala teguma ko fa mag ñu baax ñi tegoon teguma ko ci xam-xam teguma ko ci yar teguma ko ci xurma teguma ko ci teggin duma kenn nit mën na maa teral mën na maa jox lu nekk waaye bu ma tëddee ci sama biir néeg dëgg ci sama ruq mën a kan xam ne naxuma kenn sama bopp lay nax ñu ñëw fi nag ci ndigal jële ko ci Serigne Babacar Mouhamadul Mansour al Khalifa ñëw fekk ci mbokk mu baax mii lii mooy yàlla mën nañu dajaloo waxtaan noos waaye bu ñu waxtaanewul sunu diine waxtaanewuñu fi Serigne Touba jaar waxtaanewuñu fi mag ñu baax ñi jaar ba am yàlla perte nañu te li fi nekk ñëpp mag ñi ñoo ko kaññee ñun defaguñu dara mag ñee kaññe lépp tey jii lii ngay gis summil la dox ñaari sukk raam ci sa ko yëkkati la nga am joxe ko mag ñi ñoo ko kaññe waaye bala ñoo xam li nga kaññe mag ñi jeex doomu mag ñi jeex sëtu mag ñi jeex ba say sët ñëw yow ñu xam lan nga kaññe xaaj ji bi jërëjëf lii rek mooy dundal kër mag ñi li xew léegi nag
te yàq kër yu mag ñu bari muy poñetu àdduna mooy alal. nit ñi nag boo demee ci tànt bëgg a waxtaan di nga waxtaane mag ñi jékki-jékki rek nit ñi commencé joxe nga dem ba xaabaabal dugg ci loo xamante ni bii folklore la dugg ci shirk te inna shirka la zulmun azim te yàlla loo ko bokkaaleel dala koy duufalal ba nga yaakaar ni yàllaa nga ca fekk yàlla rocc na ca loxoom. maam borom Touba titre bu mu am xoolal fi mu jaar li nga wax ci histoire bi fi mu jaar ni ko tubaab yu sonalee nga xam ni tubaab yi bëgguñu benn la Touba ak Tiwaawan benn lañu Laayeen